ndax xam ngeen clinique 18 safar moo nekk ci rond-point buntu Touba rang-rang ba jëm Daaru Salaam clinique 18 safar saa yu ñu tabbee ci weeru safar dañuy yokk seen i jumtukaay fedd liwaat seenu laxasaay ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul jàppale askan bi ci seen wàllu wér-gu-yaram clinique 18 safar am nañu consultation ci médecin général am nañu ay sage-femme ak ay gynécologue ngir jigéen ñi tollu ay diggante clinique 18 safar dañoo lëkkaloog ay spécialiste ku am wéradu gu jéggi dayoo da ngay ñëw jël rendez-vous wax spécialiste bi nga soxla saa yu ñëwee ñu boole ak moom am nañu spécialiste cardiologue urologue chirurgien ak gynécologue neurologue clinique 18 safar nag dañoo indi lu bees ngir waajal grand magal de Touba tubaab yu bàyyi ko réewum Italie ñëw lëkkaloog waa 18 safar ñu jox leen benn salle ñu tuddee ko safar massage képp koo xam ne da ngaa bëgg a faju ci wàllu massage mën ngaa dem ci ñoom ndax dañoo am ay lijaasa yu yaatu yu adduna bi reconnaître ñëw Touba fas yéene liggéeyal Serigne Touba lëkkaloog waa clinique 18 safar ku am rëq-rëq mbaa faxaj mbaa damm-damm AVC wala wet yu rax wala ndigg wala xurum digg gannaaw muy metti wala sidit yu fasu mbaa tenq yuy bañ ak yaram wu nayiwul ba ci fatiguement général lépp lu leen ci gaar mën ngeen a dem clinique 18 safar ca seen salle ba ñuy wax safar massage bokk yi dem fa yomb na te njëgg a jàppandi na noo ngi ci rond-point bi nekk diggante Touba ak Mbacké rang-rang ba jëm Darou Salam premier angle ci sa loxo càmmoñ clinique 18 safar 33 976 56 82 wala 77 648 61 97 clinique 18 safar dañoo fas yéene samtali Serigne Touba ci saafara jàngoroy askan wi di ñaanal Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir sunu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootu Khadimu Rasoul clinique 18 safar ñu ngi leen di ñaanal màggalug jàmm clinique 18 safar malade bu fa dem dal di wér am na ñu xam-xam sawar te seen yitte def leen a ñor clinique 18 safar malade bu ñu yor jox la cër defal la ba doo am na xar nga mel ne ku jaaxaan sa kër clinique 18 safar dañoo bëgg Touba te xër fee jara dem wax sa mbir ndax seen yitte def leen a ñor bay jagal communication la qualité qui fait la différence